Real Madrid mu ngi ci ñetti match sans victoire ñetti match yi mu mujjee football gañewu ci benn. Real dafa mel ni ñi di waa Liverpool dañoo yóbbu seen fit gannaaw defet ba ñu jëlee woon foofu la ci Angleterre boobaak léegi mënatuñu gañe kenn. match nul nañ fi contre équipe bi di Rayo Vallecano 0-0 la woon avant ñuy dem ci trêve bi. tey jii ñu ñëw jouer contre équipe bi di wax Elche dal di match nul ak moom 2-2. match la woon boo xam ne nag yombul woon ci ñoom match bu jafe la woon sax ndax biit yi sax yéex na ñu ñëw gannaaw bi ñu defee 0-0 ci première mi-temps bi. ñu gis na nag ki nga xam ne mooy Elche dafa ñeme woon lool équipe boobu di Real dal di ñëw teg li nga xam ne moom la doon teg muy ab 3-5-2 waaye ñii di waa Real di ko toppandoo ñëw fekk ko ci système boobu la Xabi Alonso ne yéey yaay dafay sakkanal ay joueur am jël ñoom Vinicius voilà teg ci banc bi del di ñëw nag may yenn chance yenn gone yi waaye nag ci kaw loolu mu dal di changer système ñëw ci 3-5-2 boo xam ne bi ñu demee ci premier mi-temps bi mënuñu créer dara dugaluñu defuñu dara lu leer bi ñu ñëwee nag ci second mi-temps bi ñii di waa Elche dal di jël seeni matukaay dugal voilà Real nag ne dañuy réagir indi li nga xam ne moom lañ dese woon ca banc ba lépp lu ñu fa am ni ay arme ci attaque bi ñu dal di koy dugal fexe ba égaliser waaye nag ñii di waa Elche ñoom bàyyiwuñu fexe ba ñëw dugalaat beneen bit ñii di waa Real da nekk ci di ko lijjanti ba mujjee égaliser waaye nag booba match baa ngi ñëw jeex si ki nga xam ne nag mooy Dienhausen muy seen défenseur bi moo dugal pour ñii di waa Real moo njëkk égaliser laata kii di Jude Bellingham dal di ñëw égaliser ci bit bu mujj ba muy 2-2. bu dee ñii di waa Elche nag ñaari bal yi nga xam ne am nañu ko yëpp ay anciens joueurs Real ñoo leen dal di dugal ki nga xam ne moom la ñuy wax Alex Febas voilà nga xam ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Rodriguez bi nga xam ne moom sax bi muy dugg si ak bi muy dugal yàggul voilà di ab attaquant moom itam nekk joueur boo xam ne ni ki ren ji la jógee foofu la di Real Madrid kon mu ngi noonu 2-2 la jogante googu daal di jeexee diggante Elche ak équipe boobu Real Madrid kon fi mu ne nii day da ngay gis ne Real mu ngi ci ñetti match yoo xam ne amul ci benn victoire mu nekk lu doy waar gannaaw bi ñu gisee woon ñu am ndorteel gu am solo voilà ba ci classico bi sax ñu gis ne bi ñu dajeek Barcelone ñu dal di wane lu leer mais daal depuis ñuy dajeek Liverpool ak léegi daa mel ni dañoo ñàkk seen fit Alonso dafa mel ni fit wa daa dem li muy teg kenn xamu ko li muy football dara leeru ci voilà jamono bi Barcelone dal dina koy sës rëkk benn point képp a dox seen diggante Real mu ngi ci 32 points Barça mu ngi ci 31 te bu ñàkkoon tey ji Barça mooy fanaan encore ci bopp classement bi ndax niki démb moom xam ngeen dafa amoon victoire poñ yi doxoon diggante ak Real yëpp dal da koy lijjanti ci match yi nga xam ne Real wanewu ci li nga xam ne mooy ak xarañte kon benn poñ képp a dox diggante leader bi di Real ak Barça bi nekk ci ñaareeli place bi. AC Milan dal dinay gagné li nga xam ne moom la ñuy tuddee Milan Derby muy diggante mag ñii di waa Inter de Milan di dëkkandoom tey jii lañ doon joué li nga xam ne mooy seen derby waaye nag AC Milan moo ko dal di gagné jamono bi ñu gis ne Milan dafa dellu si carrément ci li nga xam ne moom la mëne woon ndax bi ñu dooree saison bi ba léegi li muy def boolewu ci daray caaxaan voilà li nga xam ne nag mooy victoire boobu nga xam ne am na ko bit ba ca xew kooku nga xam ne moom la ñuy wax Christian Pulisic moo ko dal di dugal benn bite xew ci match ba Christian Pulisic moo ko dugal ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Çalhanoğlu amoon na penalty maanaam côté Inter ñoom amoon nañu ab penalty mais da koo dal di raté ndax Mike Maignan daf koo dal di jàpp kon da ngay gis ne kon AC Milan jamono bii mën nañu jàpp ne bokk na ci équipe yi gën a taxaw ca Italie bu dee du moom sax mooy équipe bi gën a taxaw ndax fi mu ne nii day bu ñu xool digganteem ak leader bi ñaari poñ ci dox muy AS Roma AC Milan gëm nañu ne atum ren bi mën na gagné ab trophée mën na sax gagné li nga xam ne mooy Serie A bi donte ne daa jóge ci jafe-jafe waaye depuis nag ñu changé coach ak léegi wala amit li nga xam ne mooy yenn joueur yu xarañ yu expérimenté ku ci mel ni Luka Modric ak léegi seen doxin dafa changé dañuy dugal di gagné seen i match te nag du ñuy faral di encaissé lu bari waaye nag Italie seen football léegi dafa gën a métti maanaam am fa victoire lu jafe la ndax équipe yëpp 3-5-2 la ñuy football système yu soof daal la ñuy gis foofu la di Italie moo taxit jamono bi ñëpp a koy football même AC Milan jamono bi loolu lay football moo tax tey ji seen match boobu diggante mag ñi di waa Inter ñoo niroo système niroo jeu niroo lépp waaye AC Milan nag mooy équipe bi gënoon efficace moo tax moo am ndam victoire bu ama am solo Inter moom fi mu ne nii ci 4e place la nekk jamono bi 4e lay booxante AC Milan di xëccoo ji li nga xam ne mooy bopp classement ba. Neymar dafa gaañooti gannaaw bi nga xamee ne mu ngi foofu la di Brésil ci wàccaay coupe du monde bi ñu doon dundee yaakaar xëy na mu am chance bokk ci groupe bu Brésil mais ba tey ji amagul lenn loo xam ne rek war na ne Neymar mii am na chance dem coupe du monde gaañoo ko faju rek la nekkee Brésil ba mu fa demee ak léegi tey ji encore annoncé waat nañu ne dafa blessé ci oom bi blessure ba sax day danañ ci oom bi ñu opéré woon fa la amaat li nga xam ne mooy gaañu loolu nag nekk loo xam ne fi mu ne nii dafay wane ne Neymar mi jamono bi ak carrière am ak Brésil bu ñu amul chance jeex na amoon na club yu bari yu ko waroon mën a signé ci Europe gannaaw bi mu jógee foofu la di Arabie Saoudite bi nga xam ne daanaka faju rek la fa nekkee woon
mais nag dafa tànnoon dem Brésil ngir tenter chance am ngir war a mën a am chance dem ci li nga xam ne mooy coupe du monde bi mais boobaak léegi gisuñu lu mooy Neymar moo xam ne dafay gaañu tey suba mu wér ci loolu la ñu nekk booba ak léegi amatul benn chance jamono bi ngir dem ci coupe du monde boobu nga xam ne xëy na moom la doon carte moom kooku di Neymar. Sadio Mané moom bitan la tey ji ci match boo xam ne Al Nassr doon nañu ko football ci Saudi Pro League ñoom nag ñooy leader bi atum ren bi moom xam naa ne ku leen bëgg a tee gagné li nga xam ne voilà mooy championnat ba jàpp naa ne di nga jàppante ñoom ndax ñi di waa Al Nassr bi ñu doore saison beeg léegi li ñuy def boole wuñ ci dara caaxaan. tey jii victoire bu ñu am ci kanamu Al Khalij 4-1 jamono bi loolu may leen ñuy wéy di des ci bopp classement bi ak 27 points jiitoo ki nga xam ne mooy Al Hilal bi ci ñaareelu place bi 4 points.